mbokk yi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass l'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu combat sénégalais yi ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2 Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Kelemaso Soq numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak magicien mbokk yi lamb ji nag du daw ci benn télé en direct lay doon pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar li am mbégte ak contentement rek di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV tey nag ñu ngi jàkkaarloog ki nga xamante ni tey moo di Bulldozer yaakaar naa nag kenn du ko présenté si lamb waaye avant dara rek dañ koy nuyu dalal ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV Bulldozer maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi ziar bu baax Boucar di nga nuyu bu baax di nuyu mbokk internet yi di nuyu téléspectateurs yi amateurs yi képp kuy dund lamb rek ñu ngay bëggee ak képp kuy bëggee Bulldozer di nuyu fi nga ma fekk tey muy salle de musculation les Jumeaux di nuyu Cheikh Ousseynou ak Assane di nuyu suma grand Ngomse suma coach Pipo Panda maa ngi koy bëggee bu baax di ko ziar waaw vraiment mi ngi teg si yoon. si lan nga ne. maa ngi si kawam rek maa ngi si liggéey bi maa ngi si liggéey bu baax a baax di waajal. mu la fekk daal ngay waajal di entraîner. waaw bu baax a baax ñun même combat ak ñàkk combat dañuy waajal suñu bopp ay mbër yu ndaw lañ. mbër bu ndaw du pare combat du préparer combat day pare. waaw naka ngay waajalee fi mu toll nii. waaw. entraînement rek instant bii nii ñu ngi toll ci 4 séances matinal ñëw bër bi def musculation 17h30 ñu ngi école de lutte bi dem contact bu ñu fa jógee dem xëppoo 20h pile maa ngi salle boxe ba 22h mais nag maa ngi am temps de récupération bu baax parce que dem mu fenn heure pour ñuy xalaat quoi ne 4 séances dafa bëri 4 séances bëriwul lépp xel moo koy def dañuy dem entraîner bu ñu ñëwee demuñu fenn dañuy rekk ba suur naan ba mandi tëdd suñu nekk demuñu fenn daal ñeenti séance yooyu ni nga ko waxee noonu du maanaam du la teg coono doo sonn comme boo xëyee nii. waaw moo tax ma teel ko régal nii. su ma demee entraînement nii comme ça ba ñëw nii. su ma demee kër damay sangu ba seet tëdd sama nekk. tëdd sa nekk ba 17h heure añ jot ma añ. tëddaat yaa ngi dégg. noppali ko tuuti dox nii tuuti génn nii dox dem boutique ba. jënd gi may jënd ñëwaat. tëdd naa ba 17h30 ba 17h15 laay jug xëppoo sol sama yére. dem école ba su ma jógee école de lutte ba gaay enchaîné mais amul beneen série bu may enchaîné su ma jógee école de lutte damay sangu rek enchaîné. dem boxe waaw. tàmm naa ko quoi. tàmm nga lépp xel moo koy def. waaw lépp xel moo ko mën a nangu xel moo ko mën a bañ tamit mais man sama xel nangu na loolu. te vraiment xaw ma si benn programme. xam nga ki nga war a bëreel. waaw Caatu Yaraax xam naa ko bu baax a baax sax. dama ko xam bu baax a baax. noo ko xamee. non dama xam léppam. loo xam ci moom. bëgg na Caatu Yaraax li ma xam si moom bëgg na moom nag mi ngi umpare yaa ngi dégg ki ma doon mi ngi wër di wax rek ay xam naa ko ay nangam biir gaa xi wagaay xamuma moom nee na xam na la parce que nee na xam na ñooy àndal xam na sa lépp xam na fi ngay ndékkee xam na li ngay def xam na fi ngay fanaan xam na sa lépp fi may ndékkee moom yomb naa xam na fi ngay ñaan la xam na fi ngay dugg fépp xam na ko fi may ndékkee moom yomb naa xam terminus gaay ndékkee sama yaay mbir na koy di ko nuyu bu baax a baax suñu kër gaay fanaan yaa ngi dégg fi may ñaan goo yaa ngi dégg xam na lépp daal si àll bi fu mu loolu moo xam man kenn mënul xam fi may ñaan goo parce que man ay dëkk ñoo boot xam nga li tax man dama dem si ay dëkk yoo xamante ni moo ko pour la première fois ay dëkk yoo xamante ne nii mbër mosu faa dem yaa ngi dégg mbër mosuma faa dem man fay dem ñu may ñaanal te dañ maa yaakaar di sant bu baax a baax waa Kolda di sant waa Mali waa Guinée Bissau waa Sindini di bëggee bu baax a baax tamit waa Libéria sama mbokk yi nekk Libéria waaw fii ba Libéria ci làmb mais ñun ay xale lañ te làmb daf ñoo jaral mooy li may wax keroog rek man yaakaaruma si làmb mais làmb mooy yaakaar si man moo tax dama koy jox gëdd man mbër bu mag laa war a doon sant bi mbër bu ndaw laa mais mbër bu mag man dama war a bokk si ñi fi war a jógee ay ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye loolu nga jàpp sa bopp waaw man dama war a bokk si ñi ngeen fi war a jógee loolu te incha allah man maa la ko wax fii day am parce que ay xale lañ te gëm nañ suñu bopp gëm nañ leen doon te xam nañ fi ñu jëm te ragaluñ te ragaloo leen waaw ragaluma Caatu Yaraax nga am nag waaw borom combat yu gaaw yi man moom déggoo ñi ngi wax ay combat yu gaaw mi ngi wax ay combat yu gaaw man combat yi gën a neex maa ko bëre te mënu see mucc combat yu métti combat yi gën a metti gën a neex man maa ko bëre daaw maa jël meilleur combat
waaw sa diggante gin métti woon sama na de. diggante gin bu Yoff waaw ñu bëre combat bu neex vraiment gin dem nekk champion ñëw dëggal boppam te loolu ñuy wër si mbër mbër bu ñëw dëggal boppam nga dëggal sa bopp ngeen teg der xeex ku mën sa morom duma samp jaag. waaw ku mën sa morom duma ku mën sa morom duma. affaire yi moom ku mën sa morom rek duma ga ku mën sa morom duma yaa ma gën a sa adversaire de xam nga li mu bëre. waaw xam nga li muy bëre xam nga li mu mëne. waaw non moom yooru rek nga mën yooru nga dóor benn coup si kaw nga fayu mu yooru jàpp nga waaw parce que day kii waare parce que moom day focaliser waare parce que moom ay cëram loxoom dafa gudd léegi bu dawee bu amee bu gënee tafu da ngay mën a takk bu baax te yàlla bëgg a gën a féetee suuf nii da ngay kii mais nag lépp loo gis am na lu koy dindi gis nga ñi mu daan bëre adversaire yi bokkul dafa am adversaire boo xamante ni dafa fonk li muy def gëm boppam fonk boppam yaa ngi dégg am résistance totale yoo xamante ni góor mënu ko yëngal man sama morom mënu maa yëngal nee na nag bii paa nag du yooru day ñëw taxaw ak yow samp ak yow xeex ak yow ba Sénégal yëpp xam ne mën na xeex. bu xeex ak man ma gaañ ko bu xeex ak man billaahi ma gaañ ko man lu mu def maa ko mën Caatu Yaraax ba tey mënul gëm ne moom man maa ko ëpp doole maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex te billaahi laa la wax loolu moom mënu ko koo gëm mais bis ba bu ak bi sifré ba génn suñu diggante même pas 2 minutes dina ko gëm bil am na loo yaakaar de. ñun ay xale lañ dañoo gëm suñu bopp fekk nga ma fii may entraîné billaahi man entraînement du ma ci tricher te loolu laa gëm man gi may entraîné billaahi moom laa gëm dama gëm na xale laa damay daj yoo xamante nii moom ak ay moromam ak ñeneen ay mbir yu ma sax duñ ko daj billaahi man dama gëm làmb depuis bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi si te ba léegi maa ngi koy jox gëddam maa ngi koy jox axam man dama bokk si ñi làmb war a fay bu baax a baax waaw man dama jàpp ne kase 1 milliard si làmb man maa ngi fi war a indi loolu nga jàpp kase 1 milliard wala 500 millions jëm kaw man maa ngi fi war a indi si làmb ji te loolu lu ma gëm nga te incha allah rek dina am incha allah. est-ce que nekkul da nga ndekki ba suur rek sa xel dal rek nga naan Caatu Yaraax yaa ko ëpp doole yaa ko mën bu xeexee nga duma ko bu xeexee sax nga gaañ ko si li nga wax. yaa nga xam ne ni ndekkee guma sax. waaw mburu ribar gaa rek ak soxla ak bër. yaa ngi dégg ñëw entraînement. suba gi ribar soxla ak bër daanul Caatu Yaraax de. waaw déggoo ma. dama ne xam nga da nga ma ne da nga ndekki ba suur. waaw ma ne nga ndekkee guma. yaa ngi dégg non Caatu Yaraax moom man amul sax lu ma koy bàyyi xel. dama gëm ne bu ab di sifré ma jàpp ko duma ko daan ko. est-ce que xeeboo ko. barki yàlla xeebu ma ko man dama xeeb mbër man mosuma xeeb mbër c'est que làmb ji dafa nekk làmb boo xamante ni ñëpp moom ngeen jox favori ñu mel ni dañ may xaw a fàtte yaa ngi dégg te xamuñu ne man dama nekk xale gëm sama bopp yaa ngi dégg man mosuma bëri combat ñu jox ma favori combat yëpp adversaire bi nga ñu jox favori te bu ma ñëwee buñ jàppantee ni cim Bulldozer moo ko mën nekk de yaa ngi dégg te loolu nag laay continuer di wone te loolu noonu laay continuer di wone te macha allah fi mu dëkk yi fekk naa la mbapat ay yoon gis naa nga daan ay ñoom njëkk doole taxoon ñooñu moom xam naa ne ñoo gën a diis Caatu Yaraax est-ce que nekkul ne tamit li nga xaw a raar mbapat bi est-ce que du la handicapé parce que gis nañ ne ren gisuñu la nga wàcc foofu bokkul ren gisagoo moom ma wàcc yaa ngi dégg mais maa ngi si contact yi xëy na ku nekk ak kii daaw bi may nekk si mbapat yi boobu équipe bi dafa kiiwagul woon gars yi ñu bëgg ñëwagul woon yaa ngi dégg ma dem compétir si mbapat bi yàlla may ma si jàmm xam nga ren nag saison bi dafa tijji rek ñu jox ma combat ma nekk di ko préparer parce que combat bi combat la boo xamante ni combat capital la yaa ngi dégg dafa laaj préparation bu doy moo tax aw ma jot Caatu Yaraax la koy andil Caatu Yaraax moom man moom arbitre rek yéen ñaar ngeen jàkkaarloo man képp kii bëreeg man waaw ren dinaa ko xamal door dox jëm sama kaw man su ma la fekk siwul dañuy taxaw liggéeyutoo kon doo arrière yaa ngi jamais de la vie mosoo gis sama combat ma dellu ginnaaw seetaan na sama combat yëpp mosoo gis combat boo xamante ni Bulldozer dellu na ginnaaw amul yaa ngi dégg kon moom bu arbitre sifflé li ma koy xamal mooy na dëggal boppam def li mu daan def ma def li ma daan def ren moom mënul ñàkk si combat muy xeex faaw ñu xeex loolu moom mënul sax ñàkk faaw ma wane ay faayam faaw ma duma ko ba mu xam ne moom matagul mbër mu mel ne daa am loo bëgg a wane ci combat bi nii bien sûr man yàgg naa wane mais combat bi da see kaw combat bi dafa nekk combat boo xamante ni àdduna dañ koy bàyyi xel man fu nekk nga ma nit di woowee ay ñoo xamante ni sax xaw ma gën fu nekk gañ may nit di ay États-Unis yaa ngi dégg Espagne moom li ko gars yi def Italie favori bil gaay fu nekk gañ may woowee li ko gars yi def favori moom du la handicapé comme moom lañ def favori man déggoon mosuma am combat ñu jox ma favori bi ma duggee si karaaf bi di bëre parce que Alxuraan kenn bàyyiwu ma xel man maa ko jël ma génn fóot am pour bu daaru ñu ne moo mën moo ma dooge moo ma sut moo ma gën a ngande nga daan ko ma jàpp ko daan ko ma ñëw alliance bigam ñu ne moo ma dàq bëre moo ma def ni moo ma def nangam ak bi sifré ma duma ko muy daw
ma jàpp ko daan ko ma jóge fa ñëw Brise de Mer ñu ne ma kii xanaa day xaru yaa ngi dégg ma jàpp ko jox ko sama tànk mu jël ma daan ko yaa ngi dégg ma jóge fa am gin bu Yoff ñu ne non non du si génn yaa ngi dégg gis nga nu mu demee dama ñëw du ma ko daan ko wane na moom gagal la waaw di bu bëggee champion la daal nga jël nag beneen champion nag waaw boo xamante ne ay combat moom journaliste yi sax boo waxee ñeneen ñu naan ko ne Thiat démb la ñu am image parce que sa combat du ñu am image su ma juumul combat bi mujj 9 secondes xaw ma 10 secondes la durée waaw 4 secondes 4 secondes la waaw waaw combat bu gaaw la bëre bi passé mais noonu nga ku nekk ak nga yàgg defa nga mais dama gëm ne bis bu ñëwee dina xam ne adversaire yi mu daan bëree bokkul ak Bulldozer non bokkul dafa am adversaire yoo xamante ni maanaam mataguñ mbër yaa ngi dégg mais boo amee adversaire boo xam ne dafa mat sëkk mat mbër toog donte nag boo ko gisee nii si image xeeb ko yaa ngi dégg mais xam naa ne mais am na ñu bëri ñoo xamante ni ñi ma xam bu baax xam nañ ne man dama fees dell dama mat sëkk mbër da nga mat mbër yaa ngi dégg du ma mbër moo xamante ni da ngay man mbër du ma humilier si gam humiliation mbër du ma ko def si gam du ma gëm na gaa loo xamante ni dama koo gëm man mbër du ma humilier jamais de gars parce que da ngay entraîné te da nga mën a bëre te da nga am fit damay entraîné damaa mën a bëre yaa ngi dégg te ragaloo dama am fit te gàmb ñett ga gàmb yu muy ngande am na sax ay paa yu ma dégg naan ay kii mooy kere maanaam kere bi ay diw yi mooy forum ñetti for moo am ci gàmb mbër da ngay mën song mën bu ñoo songee ñu mën si génn am fitu géew ñett yooyu mooy for si mbër te ñett yooyu yëpp yàlla dafa dogal dafa nekk si ñun ba ñun ñu xam ko yaa ngi dégg mënu ñoo nekk tapet mënu ñoo nekk ay ragal parce que fi ñu dëkk ga fi ñu juddoo yaroo fi màggee fa ga ak ni ñu foowee moo tax mënu ñoo nekk ragal mais ku la gis nii ne ak sa kanam nii dalay teg innocent dalay teg waaw mais noonu nga mooy ma wax keroog rek boo ma gisee nii ma dox mën nga ma bañ a sox foog sax mbër yàlla xam na ko mais buñ dugg see si gàmb rek non da nga naan mbër maa ngi nii te loolu nag lañ soxla jamono ji si mbër waaw parce que ñun dafa am loo xamante ni dafa am déggoo dafa am fu ñu teg suñu bët te dafa am lu ñuy joué lu bari si suñu image man du ma caaxaan du ma caaxaan du ma bëgg kenn di ma gis si ay détails du ma bëgg kenn di ma gis si loo xamante ni du yoon man lu may ñàkkal fayda ga loo xamante ni ëllëg day joué sama image wala dañ ma si yàpp déedéet man lépp lu may def dama koy teg si yoon lépp lu may def damay xalaat ba pare teg ko si yoon yàlla boole man na ay nit yu baax ma am staff bu baax am entourage bu baax a baax a baax côté mobilisation noo ko waajalee côté mobilisation moom gars yi ñu ngi si man combat bi ni ko gars yi jëgee sax man daf maa jaaxal gars yi daan ñu jógee nii combat gars yi dañ daan bàyyi mu des 2 semaines combat des 2 semaines ma nekk di gay sama bopp des ba mu des 2 semaines ñuy soog a jug di kër mais bii gars yi 2 mois avant combat bi gars yi jug nañ yaa ngi dégg fu ne na fay dem di préparer yëpp dama ne département Kër Massar bi yëpp ñu ngi koy waajal surtout fu mu dëkk muy Malika ak yëmbal yi nga xamante ni fa ngaa juddoo tëri marin yaroo fa màggee fa ni ñu koy waajalee man mii sax daf maa jaaxal te di ngeen si woo bu baax a baax a baax di ngeen si woo bu baax a baax a baax di ngeen wax ne daal mobilisation bi na si gars yi jàpp tamit na si gars yi jàpp yaa ngi dégg gars yi nañ ñëw jënd bëgg ticket yi bëgg man dama wax benn affaire musuma am combat yaa ngi dégg benn yoon lañu ma mës a jëndal benn bëgg muy te sama combat bi passé ga muy sama papa Ndiogou Sow nga xamante ni moom depuis sama premier combat ba léegi daf may taxaw moo mës a jëndal benn bëgg ticket yeneen desee booy ñooy jaay par benn yaa ngi dégg wala même bu ticket yi desee mën ma jënd ko sama xaalis mais bii nag gars yi dañoo war a ñëw jàpp si dañoo war a xam ne tey jii dafa am ñun luñ boot ñun fii mbër yi fi nekk sax biir gars yi dañoo yaakaar bëri na ay mbër yu mag yi fi nekk yoo xamante ni barke Alxuraan karim dëgg ay mbër yu mag lañ ay champion lañ mais dañ ñoo yaakaar dañoo am seen yaakaar waaw dañoo am si man yaakaar te yaakaar bu war dañ moo tax nag gars yi autorités yi nekk Malika yëmbër ba Kër Massar ñëpp dañ see war a ñëw jàpp bàyyiwuma kenn ñëpp dañ see war a ñëw jàpp looy yóbbante Thiat mu ngi lay xool Thiat yoo xam moom xoolal fii nga wax vraiment li ma koy yóbbante mooy na préparé rek waajal boppam yàlla may ko jàmm may ma jàmm aussi ba bis ba yaa ngi dégg bis ba dañu xam man ak moom kon moo mën te incha allah gis nga bu arbitre sifflé waxo dem gémmiñ loolu man maa la ko bu arbitre sifflé génn suñu diggante rek biir gaa yi waxo dina dem gémmiñ den naa ko daan jël bu mës a foog si àddunaam kan ak kan ngay woo ci combat bi waaw combat bi nag maa ngi si njëkk a woo sama papa Ndiogou Sow Ndiogou Sow kooku amu fayam di ko ñaanal yàlla mi ngi bokkoon si élection commune yi yàlla def ne gañewul commune bi moom moo jël 3e mais nag sant yàlla parce que tey jii Malika daf ci am maire boo xamante ni dafay nekk du jàppale mbër maire boo xamante ni boppam ak ay mbokkam rek yaa ngi dégg mais du jàppale mbër yaa ngi dégg man bañoo ko ba dama ko gedd man dama gën a gedd parce que tey jii dama faa dem yaa ngi dégg di mooy sama karaaf bi ma demee final ma dem fa mu am ku ma boogeel
kooku di ma jox 20 000 francs te amoon benn rapport bu dëkk Malika dem fi final xaw ma seen hip hop yooyu ñuy def ñu may ko 6 car man mënuñu maa defal loolu ma gedd ren boobu bëggee dugg ma si maire ba dem fa di ngeen wax sama combat te yàlla mi ngi may suturaal yaa ngi dégg mais loolu nag ñu bëgg nag dañ maa mege si loolu noonu mais Ndiogou Sow dafa nekk nit koo xamante nii daf ma wóoru si lu bari fonk ma si lu bari yaa ngi dégg di dund ak man lu bari loo xamante nii comme papa ak doom moo tax lépp lu mu taxaw damay ñëw taxaw si kanam loolu mu neex nit ñi mu naqar ni ku ma si mere baax na ku ma si bëgg baax na su ma jógee foofu maa ngi woo sama papa Dun Ndiaye Dun tamit daf may taxaw bu baax a baax ñoom Mbaye Diaga ñoom Taaga Diop ñooñu aw ma seen fay parce que samay grand frère lañ yoo xamante ni vraiment dañu may taxaw te dañoo am si man yaakaar sama papa Dun Ndiaye combat bi da see def lu nekk su may voyager fu ne mu may jël xaalisam jox ma yaa ngi dégg kon kooku aw ma fayam di woo autorités yi nekk yëmbal yi yëpp yëmbal tegi magee suñu monsieur le maire bu bees bi nga xamante ni mooy Babacar Ndaw ñoom Diop Daaru maa ngi si woo ñoom kii ñoom Daba ñoom Awa Yombe ñoom ñëpp maa ngeen si woo di si woo daal gars yi yëpp ak waa Kër Massar bi nga xamante ni dama fi am ay mbokk am fi tamit ñu may jàppale bu baax di si woo sama mafia yëpp mafia yi mu am yëpp waa Mbëbës maa ngeen siy woo Mbëbës maa ngeen siy woo bu baax a baax si biir buju maan yi dawal chauffeur camion yi chauffeur oto mbagit yi dawalkatu saret yi nekk Magika ak apprenti super yi waa Termis apprenti super yi ak apprenti Njaga Njaay apprenti camion yi yëpp nag waa garage camion Tivaouane Peulh gars yëpp maa ngeen siy woo ñoom ñëpp aw ma si kenn koo xamante ni dama ngay bàyyi parce que combat dafa nekk combat boo xamante ni non dañ ko soxla trop combat capital la dañ ko soxla il faut ñëpp ñëw jàpp si Malika ak ñëpp képp koo xam daf ñuy bëggee faaw nga ñëw jege ñu jàpp si parce que taxaw fee rek di wax am sa connexion rek di wax yomb na yaa ngi dégg mbër boo ko bëggee jàpp rek da ngay ñëw surtout nii combat des 1 mois nii ni ngay ñëwee jàpp si yaa ngi dégg ñu ngi siy woo ñëpp daal di si woo ñoom daabo tëri magin maa ngi koy woo bu baax si combat bii yaa ngi dégg di si woo Bakary Gadiaga mi nga xamante moo dëkk sama koñ di wax ko monsieur le maire bi mais sama combat moom daf may jàppale loolu par force nga parce que autorité nga te sama koñ nga dëkk yaa ngi dégg di bëggee nag ñëpp di bëggee képp kuy supporteru Bulldozer di nuyu nag waa Parcelles am di Gueye maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mendy di nuyu Pape Diagne Holding maa ngi koy bëggee bu baax Bamba Sok ñoom Bouba suma grand kii nu mu tudd suma grand Assane Yaa Sagam Pape Tuku waa Mbayaar gi Parcelles ñëpp maa ngeen di woo di ñaanal suma grand frère Gam Tooro nga xamante ni ndeysaan caa bi da koo féete ginnaaw mu nekk sama grand di ma taxaw si lépp bëgg ma te yàlla tax man tam ma bëgg ko te yàlla tax ñuy ànd xam nga yàlla dogal mu am ay togof yi ndaw caa bi féete ko ginnaaw ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu nekk yàlla waaw ñu bàyyi ko si jàmm sagam mu bañ am benn programme loolu maa ngi ko koy ñaanal bu baax vraiment suma xarit ga te suma doomu ndey ga di nuyu waa këram yëpp billaahi Gam Tooro yow xam nga ko nitu kase ga nitu nit ñi ga boo ko xamul doo ko comprendre mais nitu nit ñi ga yaa ngi dégg di ko bëggee bu baax di nuyu sumay mbokk di nuyu waa àll bi yëpp képp ku nekk si àll bi di ma jàppale dëkkaan yi fépp ak génn réew mi waa Guinée Bissau ñëpp maa ngi di bëggee di leen ziar ba Saint-Louis bi maa ngi di nuyu maa lay bëggee naa lu baax mbokk yi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass l'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu combat sénégalais yi ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2 Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Kelemaso Sok numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak magicien mbokk yi lamb ji nag du daw ci benn télé en direct lay doon pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com